ci sirrahum baatub sirru boobu foofu ngay yem nga jàng ko 45 fois soo noppee par exemple nga ne yàlla kat maa ngi lay laaj tukki bii may bëgg a def ànd ci ak saa njóogu wala saa njóogu kat day bëgg a dugg ci dara nangam maa ngi laaj yàlla ba xam loolu ngëneel la ci saa njóogu wala du ngëneel wala bu dee ngëneel lan mooy xëcc ngëneel li bu dee lor lan mooy dàq lor ci daal di tifli rek daal di def nii teg ci sa ñaari nopp daal di def nii daal tifli ko def ci sa ñaari nopp tifli ko def ko nii ci sa ñaari tànk doo sol dàll nag da nga koy tifli raay ko sa ñaari tànk raay sa ñaari nopp soo yeggee yaag waa ji bu ngeen toogee bu dee dalaa bëgg a war yàlla dina ko weer di nga ko bett muy téléphoné wala nga toog ak moom mu rëccale wax la lu mu la wër ta wax mais bu fekkee daf laa bëgg a war moom di nga ko xam su ko defee nag mbirum listixaar listixaara buñ ko waxee mooy tànn loo yàlla waaye ci ñun ci wolof ni ñu ko gën a seetloo mooy seet mbir waaw seet mbir ndax doomu aadama suñ borom daf ko bind ci kumpa pour ñu mën a maanaam lay taayal thème bi ba nga xam ne kiy déglu dina xam lan moo tax nit di listixaar mooy yàlla dafa bind doomu aadama ci kumpa dégg nga bind gi mu ko bind ci kumpa gis nga fi mu nekk nii fii ñu toog amul kenn koo xam ne mën ngaa taxaw ne su ma génnee ci buntu kër bi sax lii laay gis daanaka nit xamul ci boppam dara amul kenn ku mën a jël kayit mu dessin wax ne man lii laay dund ci àdduna daanaka nit lépp lu muy def da ciy dugg nii rek waaye amul ci benn xam-xam bu mu am ci àdduna ba ci seetu sax doomu aadama bu yoree seetu di ko xool da ngay xam ne ma umpule ci boppam dara moo tax mu dem di seetu ba ci portable yi ñu yor da ngay xam ne dindi kumpa suñ digganteeg dara mooy tax ñu yore ko ba ci télé ba ci rajo ba ci lépp looy topp maanaam ba ci théâtre bi ngay seetaan sax kumpa moo ci nekk moo tax nga daw di ko topp ba ci football bi sax ku war a gañe ku war a def nangam yooyu loolu mooy àddunay doomu aadama mooy kumpa xamoo dara racc sa bopp xamoo dara ci say mbir léegi nag yaa ngi bëgg a tukki bi ñaari mbir rek moo am mooy day baax wala du baax te tukki bi moom bëgg nga ko léegi nag ndax danaa tombeek mu baax ak ndax dinaa tombeek mu bon hésité boobu doomu aadama di hésité mooy tax mu dem ne seetal ma xool ba xam tukki bi nan lay demee wala boo xaaral ma xool ba xam tukki bi nan lay tëddi wala soxna si ngay bëgg a dugg ñaar rek baax ak bon nga bëgg a xam lan moo ci baax wala ndax day bon nga ne negal ma def nangam ba ci kër gi ngay bëgg a jënd ba ci oto bi ba ci liggéey bi nga nekk wala leneen looy bëgg a def ci àdduna rek maanaam yow moom xam nga li nga bëgg a def waaye nag la ci njariñ wala li la ciy lor yow daanaka mënoo koo xam mooy problème loolu mooy tax nag doomu aadama suñ borom nekk al aalimul xabiir maanaam ki nga xam ne moom dafa xam kumpa daal di koy tàllal al xabiir wala al kashful umuur nga xam ne yàlla daf koy defal kashfu dégg nga sa nurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haqq yàlla léegi daal di lay jox li ñuy wax kashfu ci dara mooy léegi yàlla kat def naa secret bi maa ngi jublu nangam ji may jublu daal naa xam kashfu wi naa ci am dara ci kashfu mooy loo xam ne waruma ko woon a xam waaye naa ci am dara naa ci am xam-xam balaa ma cee dugg su ko defee nag loolu mooy al istixaara am na yoo xam ne yonent bi da ko jàngale mooy nga julli ñaari rakkaa rek ñaan suñ borom daal su fekkee lii may dugg lu yiw la naa ci gis firnde yi wane ne yiw la naa ci dugg su fekkee du yiw naa ci gis firnde mën nga koo def julli ñaari rakkaa yi woo ndaw si ba sonn doo ko jot nga xam ne kii kat kon daa mel ne istixaara gee tax mën ngaa pare rek fi ngay ñaane rek mu téléphoné la nga xam wala daal nga gis ay firnde yoo xam ne dina la wan ne kat lii duggal wala bul dugg loolu moom yonent bi jàngale na ko waaye nag yonent bi lépp lu mu jàngale tamit dina daanaka dafay defe point de départ rek mën na cee gën a xóot ndax secret yàlla moom dafa yemul fenn secret yàlla dafa yemul fenn léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam loolu la jàngale bu dee nag ci suñu xam-xami bopp yii nga xam ne alquran karim ci lañ jël parce que listixaar dafa nekk ñetti listixaar yu bokkut mënees naa listixaar ci alquran tey damay indi istixaara yi nga xam ne ci alxuraan lañ koy defee mënees naa istixaara ci turu yàlla nga xam ne ci asmaullahi ngay jël def ci istixaara mënees naa istixaara tamit ci jinne ci turu jinne loolu itam mën naa nekk ñetti yëpp nag dinaa ko jàngale yi nga xam ne ni yomb naa wax ci télé pour nit ki mën ko xam bu dee ci télé bu dee ci alxuraan tey comme biñu jël nit ki njëkk loolu buy bëgg a def istixaara dafay fexe ba xeetu mer ak xeetu stress ak yooyu yëpp rek day génn ci jëmmam ba set am na kon kuy waaw nga xam ne dafay am ak teewlu boo xam ne dafay nekk ci yow te li ngay yit listixaaroo tamit na la ñor ba nga xam ne lii kat itteel na la
nga xam ne moom dara itteel na la ba noppi maanaam nit ku da ngay foo wala da ngay làmbat waaye dafa am lu ma yitteel nga bëgg ko xam njëkk loolu soo jullee gee ba noppi bu dee dafa am activité yooyu def nga dem ba dara desul lu dul tëdd nga jàpp nga julli ñeenti rakka benn rakka bu njëkk bi da ngay def 11 lixlaas deuxième rakka bi nga dolliwaat 11 muy 22 troisième rakka bi nga defaat 11 muy 33 deuxième rakka bi ji des nga defaat 11 muy 44 lixlaas bu mujj bi soo paree nga daal di def nga jël ca sóoratu Zuxruf la nekk yaakaar naa aaya 80 dama def erreur nag mooy dama xëy xooluma téere bi waaye aaya 80 daal jàpp naa ne fa la nekk muy laayee ji muy ama abramoo amran fa inna mubrimuuna am yaxsibuuna anna la nasmahu sirrahum ngay jàng 45 fois boo demee ci sa TV sa di nga ko topp foofu nga teewlu ko ndànk ama abramoo amran wala nga dem man nag ni waa Ndakaaru yi jàng alxuraan xaw ma ko ndax damaa ñëw fi fekk gars yi ay sooraat numéro 30 la ñuy wax sooraat xaw ma lan loolu mu xaw ma dama ko fàttee xool nag bi ma xëyee waaye daal sóoratu Zuxruf la nekk aaya 80 ci jeex presque bu ci boole jeexantalu saar bi fi la nekk ama abramoo amran fa inna mubrimuuna am yasibuuna ana la nasma sirrahum ci sirrahum baatu sirru boobu foofu ngay yem nga jàng ko 45 fois soo noppee par exemple nga ne yàlla kat maa ngi lay laaj tukki bii may bëgg a def ànd ci ak saa njóogu wala saa njóogu kat day bëgg a dugg ci dara nangam maa ngi laaj yàlla ba xam loolu ngëneel la ci saa njóogu wala du ngëneel wala bu dee ngëneel lan mooy xëcc ci ngëneel li bu dee lor lan mooy dàqalor ci daal di tifli rek daal di def nii teg sa ñaari nopp daal di def nii daal di tëdd boo tëddee itam boo nelawee rek insha allahu taala di nga gént moom luy lay firndeel ci loolu ci dara boobu mooy listixaar ci alxuraan wala daal di nga am firnde moom bu fekkee gisoo nag parce que nit plus que nag mooy ni ma waxoon lii yëfu yàlla la yëfu yàlla la maanaam istixaaram mbirum yàlla la xam-xamu yàlla la li fait que ngay gën a jege yàlla soo ko defee dafay gën a leer su fekkente ne nag da nga sori yàlla mën nga def benn yoon gisoo nga def ñaari yoon waaye en général boo defee ñetti yoon di nga gis am na boo xam ne isaa sulsilatil ardu silzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa xaalal insaanu maalaha yawma isin tuhaddisu axbaaraha daa di ñëw nag boo accès foofu da ngay wax wa xaalal insaanu maalaha yawma isin tuhaddisu axbaaraha wa xaalal insaanu maalaha ba muy 45 fois nga daal di ñaan aajo ji moom itam tifli toujours rek tegal ci sa ñaari nopp def nii mu jëm ci say bët nga tëdd insha allahu di nga gis boobu it kii waaw ndax maanaam sori yàlla dafay tax nit ki day bu fekkee da ngay continuer di wird comme ni ma ko doon waxee zikkar di tudd yàlla di teewlu yàlla day dem ba mu yàgg même boo listixaaru da ngay jékki-jékki sax di gis nit ñi rek di xam ci moom dara wala nga jékki-jékki rek xalaat benn bërëb dara mu fekk ne yàlla ma nga fay bëgg a amal nangam nga xam ko laata muy am loolu day dem ba boo listixaaree listixaar gi day leer naññ man tey jii am na ko ma doon istixaaral ci affaire ay soxna bi ma joxee tur yi damaa tëdd rek def istixaara gi ci suba fajar nii avant may jóg fajar dafa maa wax ne moom nañ ànd leen ngeen dem Daaru Musti ci soxnaam bi ma xëyee kooku ma message ko ma laaj ko ñaari soxna yi kan moo ci dëkk Daaru Musti mu ne ma diw moo dëkk Daaru Musti ma ne ko kon kooku mooy sa soxna moo baax fekk day dem di gën a leer ba nga xam ne boo ko dee def noonu lay demee voilà bu dee ci sëriñ si nag dafa am yeneen yoo xam ne moom doo ko mën a wax ci télé waaye li ma wax nii képp ku ci istixaar moom di nga gis muy isaa sulsilatil ardu silsaalaha ak yoolu bu dee ci isaa sulsilati ba tey boo defee isaa booy tëdd guddi wax isaa sulsilatil ardu silsaalaha ba waxaalal insaanu maa laha yawma sin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa daan ne maa ngi ñaan nga yeema heure tel boo nelawee heure boobu buy jot net da nga yeewu loolu doon naa ko def di yeewu man loolu tamit mi ngi ci isaa sulsilati ba tey isaa sulsilati isaa sulsilati ba tey boo doon seeti sëriñ wala ngay seeti ngoro boo doon dem ci ngoro wala ngay dem ci sëriñ wala ngay dem ci tukki wala nga jëm ci nit nga xam ne kii dafa am loo ragal ne kii daal mën naa am daf maa bëgg a wor wala daf may jaay suuf mën naa am damay nax nga def wa xaalal yawma isin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa tifli ko def ci sa ñaari nopp tifli ko def ko nii ci sa ñaari tànk doo sol dàll nag da nga koy tifli raay ko sa ñaari tànk raay sa ñaari nopp soo yeggee yaag waa ji bu ngeen toogee bu dee dalaa bëgg a wor yàlla dina ko weer di nga ko bett muy téléphoné wala nga toog ak moom mu rëccale wax la lu mu la wërta wax mais bu fekkee daf laa bëgg a wor moom di nga ko xam waaw yooyu moom kon nañ yem foofu ba bii di ñëw incha allah ci jinne bi wala kii bi sabar dese nañu defe naa
3 minutes ah. des nañ 3 minutes. waaw 3 minutes yi bëggoon naa ñëw nag ci. waaw ndoxum maanaam affaire asma. dama gis ne sedd bi tax na ñu bëree bëri dañ koy faju. waaw ñu bëri dañoo am asma. dañuy am allergie tamit comme ñi xeetu feebar yooyu ak surtout asma tamit dañ koy faj man dama koy faj ba mu wér fan yi yëpp nag. dama ciy gis ne nit ñi ngi ñëw bu baax di ko faju asma ak tànk yuy metti waaw tànk yu metti am nga keroog waxoon naa la am na sa xarit boo xam ne waaw waxtaanal ak moom nag déedéet am na xam nga ko waaw kama doon wax keroog non kii wooguma de waaw laaj ko Pa Ousmane kooku moom fi mu ne nii tabarkal waaw biñ ko keroog bi ma ko Pa Ousmane di andil keroog jeudi comme tey waaw tànk yi nii la tolloon nii ngand ñaari oom yëpp ngand fees dell waaw mais léegi ça va. ok boo paree dinaa la ko wax ci suuf. waaw laaj ko Pa Ousmane rek ne ko ana ki nga doon ànd rek Cheikh Bara. kon danaa sama mag ak sama tante. non mënu woon a yéeg bi mu ñëwee nee na ma ay fan a ngi nii du ma yéeg escalier. waaw mais fi mu ne nii bu ko neexee sax poj de. waaw. loolu nga xaraas mbaas. dégg nga kii la est-ce que caamaas la. caamaas la. temps yi passé tëddoon na fi gisuma ko woon. dafa pecc ba mu tëbee ci kaw di wax naan kii caala. laaj ko Pa Ousmane rek yow. naa ko laaj Pape Ousmane. tànk yu metti daal en tout cas. tànk yu metti moom képp koo xam ne da ngaa am ay tànk yuy ruux di yëy. waaw wala oom yi di metti di kii oom yi wala suufu tànk yi di tàng. boo ñëwee insha allah dinañ la ko fajal ba mu wér. bu tànk yi di metti ba mënoo yéeg escalier mënoo def dara. boo ñëwee ñeenti fan yu tegaloo insha allah di nga dox normal. di mën di ñëw di faju si. waaw loolu moom 4 jours képp boo ko fajoo mu wér bu dee asma tamit. waaw 15 jours insha allah boo jëlee garab yi ñuy faj bu dee xale bu am 2 ans ba mag mu am 80 ans bu ñëwee 15 jours insha allah bu toppee garab yi dina wér. insha allah waaw ak hémorroïde tamit dañ koy faj. hémorroïde ak ndoxum siti. waaw am naa ay sunguf yoo xam ne tamit ku ko sangoo di nga am jëkkër. ay ma jigéen waay may ko ci Cheikh Bara. pourtant du caaxaan. sunguf yooyu. yàlla xam na ne Sanjogu. am naa sunguf yoo xam ne ku ko sangoo da ngay am jëkkër. billaay la si. waaw. loolu information bi. Cheikh Bara sunguf yooyu maa koy jaay de jox ma ko non jox ma ko jox ma sunguf yi. sunguf yi Cheikh Bara bu sunguf yi daam du ngeen ko jaay ay palloog ay daam yooyu sunguf yi jox ma en charge sunguf yi ma koy jaay parce que damaa bëgg di jaay sunguf soos incha allah bu ko defee nga xamante ni jaay loo yeex daal boo amee joo yeex a sëy boo ko sangoo moom du yàgg waaw lu wér kay laa la wax te ku baax ngay am ay raggu xam naa ni moom am na ñoo xam ne ñu ngi woto fu mu doon ni mu dum ndox ay lay la allah wa rasulullah tey Cheikh Bara Ndiaye borom jëf gis toj na tey émission bi sunguf soo xam ni pour leen célibataires yi ku ko ci sangoo am jëkkër képp koo xam ne yaa ngi génn ak nit mu dëgër mu naan la noo may ma ba nii ak naaw ak nere ñëwal ci sunguf si raggu boo raggoo daadee sëy loolu mooy li nga xamante ni bii mooy lu wér Cheikh Bara tey def na révélation boo xam ne révélation de taille la kon célibataire waratu la am ci mim réew képp su mu soo xam ne boo ko takkee am jabar rek waaw oui boo sangoo da ngay am jabar Pape Gora il faut ñu sang ko forcer ko naq ko sang ko ci sunguf sa moom Pape Gora laay danañ ko naq sang ko ci sunguf sa moom Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara looy tàggatoo waxtu wi dab nañ waa di santaat yàlla subhaanahu wa taala bu baax di jaajëfal mboolem ko ñuy seetaan rek ci biir réew mi ak bitim réew